asalaamaaleykum yéen a kaay tey li ñu xëy fësal bokk na ci pënd gi nga xam ne bu régul fi ci réewum Sénégal diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr mën na la ibbi Direct News Lat Diop ak ay njoñam ni ki démb nag may ñu dara ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ñoom nag fépp rek lañ daal di taxaw daal di koy dànkaafu daal di dal ci kawam dëggantaan moom ki nga xam ne ca Géejawaay la fekk baax moom Lat Diop njiitam la jàpp nag li nga xam ne moo di élection du am ci réewum Sénégal faaw rek ñu atte nag li nga xam ne moo jëm ci dossier Sonko ak Adji Sarr ba tax na leader Pastef boobee nag jàpp na nag moom Lat Diop wax ju bëri dong la nekkee ci réew mi ak li nga xam ne nag moo di trompé doomu aadama yi taxaw foofee ca Touba ñoom itamit dikkaat nañ ci mbir mi nag élection yi nag du mën a am fii ci réewum Sénégal faaw rek ñu gisee li nga xam ne jëm na ci mbirum Ousmane Sonko bébé collectif ñi nga xam ne ñoo ànd ak Lat Diop ñoom nag foofee ca Thiès jàpp nañ ne tamit fu mu toll nii njiital Pastef moom faaw rek mu taxaw jàkkaarloo ki nga xam ne moo di àttekat ba Bah Diakhaté nag nekk ak leader bu génération républicaine foofee ca Pikine jàpp na kon procès googee nag dina am tey dina am suba ki nga xam ne moo di njiital Pastef moom faaw rek mu daal di taxaw ba tax nag ci lu mu taxaw moom Ousmane Sonko moo di nag tabb ki nga xam ne nag moo di Lamine Thiam fi nga xam ne moo di ci assemblée nationale daal di koy def nag président ci li nga xam ne nag moo di seen groupe parlementaire boobu lu quotidien moo xam ne leen mel na jàpp ne nag fu mu toll nii mbir ma nag boo moytu dina tàggal témbé ndaxte nag ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias moom it bëgg na nekk président foofee ci assemblée waaye nag rawatina ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara ndaxte ñaar ñooñu nag nëbbu ñu benn yoon nag seen bëgg-bëgg jëmale ko nag ci taxaw ci li nga xam ne moo di nag bopp li nga xam ne nag moo di yeewi foofee nga xam ne moo di ci assemblée ba tax na nag moom Ousmane Sonko mbir mi koy xaar nag nekkul lu yomb benn yoon ndaxte nag ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ak Ahmed Aïdara nag bopp bu dëgër nag ci ñooñu la fekk baax source aana nag kon nag ñi nga xam ne ñoo di waa Yewwi Askan Wi fu mu toll nag ñoo ngay nas ak pexe nag ngir rek jëm ci li nga xam ne moo di ci assemblée googee mën a nag ñetti tête de liste lañ nar a génnee Pastef PUR ak ki nga xam ne moo di taxawu bu ko defee nag ñu daal di nag mën a am ay président nag ci yooyu le groupe mën a la yooyu le président nag bokk na tamit ci lu ñuy nar a am ay ñaar ci ay oto rawatina nag salaire goo xam ne nag dañ koy double ñaar moo tax nag soo moytul gars yi nag fu mu toll nii di rey seen bopp ba tax na ba tey ci source a ki nga xam ne moo di El Hadji Malick Ndiaye di secrétaire bu communication Pastef moom nag jàpp na ne ñi nga xam ne ñoo ne wax ne Ousmane Sonko du nekk candidat ci 2024 dara wala kenn nag mënta leen tee ñoom ñàkk ñu nekk ak candidat jëmale ko ci yooyu les élections ki nga xam ne tamit jàpp nañ ne boo muytul dina nekkam candidat moo di njiital réew mi moom Macky Sall Walf Quotidien jàpp ne nag ki nga xam ne moo di Macky Sall tànk yeeg jéego yu muy teg yëpp lu muy bëgg rek moo di nag nekk candidat ci élection yooyee ki nga xam ne nag jàpp nañ ne moom it boo muytul mën na bokk ci candidat ya moo di nag Déthié Fall leader PRP moom nag jàpp nañ ne candidature am boo muytul nag foofee ci assemblée nationale dina mën a nekk de ndax moom Déthié Fall xamee nañ ko nag wàllum politique waaye nag nit ku tactique la réew mi quotidien dikkat moom it ci li nga xam ne moom la duppee mortal combat diggante ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak Karim Meïssa Wade ku nekk ci ñoom nag fu mu toll nii nag moo ngi fëgg dën nag jàpp nag mooy njiital opposition fii ci Sénégal jëmale ko ci élection présidentielle 2024 yi waaye journal bi ne ma nag ki nga xam ne moo di Karim Wade fu mu toll nii mën na la bu doon course la Ousmane Sonko lu mu ko rawee bëri na loolu faaw rek mu jëlaat nag li nga xam ne nag moo di ay daalam daa di daw ngir rek dab ki nga xam ne moo di njiital Pastef l'observateur jël li nga xam ne moo di nag ñi nga xam ne def nañu ñaawteef ci diwaanu France ñooñee ak Sénégal nag am nañ ak accord goo xam ne jot nañ ko signé maanaam nag képp koo xam ne téewati nañ la foofee ci réewu France bu ko defee fukki fan ak juróom ñu mën laa indi fii nga xam ne moo di ci réewu Sénégal daal di lay mën a topp ni ki mel nag nañ lay defal ñi nga xam ne moo di doomu France yi ba tax na ci wàllum yoon la ñuy desandi ak li nga xam ne nag xew na ci réew mu Sénégal fu mu toll nag askan bi ñoo ngi fayal seen bopp bu dee ca Géejawaay Kër Massar ak fi nga xam ne moo di Liberté 5 mën na nag ñi nga xam ne ñoo di sàcc yi neex la wuñ fa benn yoon gars yi dañ leen a jàpp dogot te leen dóor leen ba ñuy naan xewar libération moo xam ne li mel na nag fi nga xam ne moo di ca wàq naan Nimzaat ki nga xam ne ak sàcc la woon gars yi dañ kaa jàpp mujjee kaa dóor ba mujjee ñàkk bakkanam foofee ca Liberté 5 ni ki mel lañu gis waaye nag ca Kër Massar waxi noppi dañ faa jàpp ay sàcc daal di leen duma dëggantaan ba tax na libération dikkat bu baax a baax ci duma yi nga xam ne moo amoon foofee ca Feera mën na la directeur général ba nag ki nga xam ne nag moo di chef comptable ba nag ñoom ñaar ñoo daal di laale ku nekk daal di dugal sa morom ay coup ëppli dikkat ci mbir mi na màggal Tuuba nag fukki fan ak juróom lañ koy amal fii ci réew mu Sénégal atum 2022 gi kon nag safar ba daal dinay commencé ci réew mi ak li ko wër kon nag mbokk yi mbir maa ngi noonu jërë